Serigne Mbacke Bousso borom Guédé Bousso mi ngi gën a jamono ci atum 1864 waajurum bu góor mi ngi tudd Serigne Bousso be waajurum bu jigéen mi ngi tudd soxna Maam Faty Mbacke waajurum bu góor nag Serigne Bousso be moo ko dalal jàng li nga xam ne mooy alxuraan ginnaaw bi nag la ko jox Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu koy jàngal Serigne Touba nag ginnaaw bi jox na ko ku ñuy wax Samba Tukulóor Ka moom mu koy jàngal ci atum 1918 la sanc dëkk bi nga xam ne mooy Guédé dafa jaamu yàlla dafa liggéeyal borom bi jumaay Touba sax bi ñuy génne li nga xam ne mooy xibla bi Serigne Mbacke Bousso moom la ñu woo mu génne li nga xam ne mooy xibla jumaay Touba Serigne Mbacke Bousso nag mag ñu bëree bëri fii si yoonu murit bi ngeen ne àdduna moo leen taxaw ku ci mel ne Serigne Bara borom kàddu gi Serigne Darou Hassane Ndiaye Serigne Dame Ormane Lo Cheikh Jéeri Wane Sugu ak mag ñu bëree bëri ñoo xam ne si Serigne Mbacke Bousso moo leen taxaw ba ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul si atum 1928 see dem Màkka àndoon ak Cheikh Mamadou Fadal ak mag ñu bëree bëri ñi ngi génn àdduna bisu samedi le 18 mai 1946 Serigne Fallou Mbacke moo ko jullee ñu denc ko ci penku jumaay Guédé ñu ñaanal Serigne Mbacke Bousso jàmbaar ji yàlla yokk ay leer te taasu si barkeem